waaye mën nañ faa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ci lu wér. ak foo mën a nekk foo mën a nekk rek mën ngaa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te boo ko dee def nag suñu borom da lay dimbali ci lépp nag la lay dimbali ci lépp amul benn salaatu ala nabi moo xam bu kenn bind lu mu mën a doon te dóore ko bunt bi yàlla te sunu borom du la ko ubbil. te yàlla rek tax yàlla rek tax. est-ce que boo ko doon def di ngis salit suñu borom dana la fay ndax moom moo ko digle. te dégg kenn maanaam amul benn yaram boo xamante ne nii dina def salaatu ala nabi ba dee bis penc maanaam ñu dugal ko ci bàmmeel sax di lekk yàpp yaramam jullikatu yonent bi sax du lekk yàpp yaramam jullikatu yonent bi buy jéggi siraat lu yomb lay doon ci moom. est-ce que jullikatu yonent bi bu duggee àjjana ñëpp dañ xam ne kii ku daan julli la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci salaatu ala nabi salaatu ala nabi lim mën dara mënu ko. daa wax nga dëgg. wallaahi azim li salaatu ala nabi mën. dara lu mel ni moom mënu ko. te yonent bi rek te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la képp. soldaar yaa ngi wax lu am solo. maanaam wéeru ci yonent bi mooy régler problème yi. mooy régler lépp moom mooy solution. ak lu problème dis lépp moo koy def ndax fi ne xam nga ki nga xamante ni yàlla moo ko bind sàkk ko. def ci jikko yu gën ci moom mu def ko ci moom ba pare. wëlbati ko waat ni ko yow yaa gën a tedd ay jikko. wa innaka la ala xuluqin azim. waaw sëñ bi ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa wa fiika min al axlaahi ma ahjazal kulla. wax na dëgg yow am nga ci ay teggin ak ay xéwal yoo xamante ne ni gàcceel na ku dul yow. bi moom yonent bi loolu sëñ Tuubaa wax yonent bi. waaw nabiyun rasulun xayra abdin wa sayyidun xalilun xabibun mislahu laysa yu'lin naqiyun taqiyun saalihun waxu muslihun basirun liman lillahi bil xaq yusin tagg na ko de. du maanaam lu ne wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag moo taxit yonent bi bi mu koy fay bi mu ko koy delloo deseelutu ko dara. waaw yonent bi lépp la yëkkati jox ko sëñ Tuubaa lépp la yëkkati jox ko. daa sonn ci moom waaw dafa sonn ci moom. léegi nag maanaam segam àddina bi dañu nekk nii. yow mi nekk di liggéey ci barab. bu weer deewee ka ngay liggéeyal fay la. waxuma laa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax nga dëgg de. wax nga dëgg de. képp kuy nekk patron yonent bi la gën a nekk patron. kuy tabe moo la gën a tabe. moo suufi bil karami wal jóodi ki nga xamante ne ay meloom tedd nga la ak tabe képp kuy tabe rek yonent bi la gën a tabe. gis nga taw bi ni mu tabee. taw waaw day wàcc rek. day wàcc taw bi mooy ñoral ceeb. mooy ñoral mboq. mooy ñoral dugub. mooy ñoral xaal mooy ñoral légumes yi fruits yi yéeg. li ñuy lekk lépp taw bee koy ñoral. taw bi li muy barkeel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a barkeel julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li taw bi di tabe julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a tabe. waaw. imaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp. man léegi noo xam man li ma la bëggoon laaj ab secret la mais noo defee ba yulleeku ba xam ne ci jaawartu. loolu sëriñ bi joxe mais yow noo fexe ba lu xar ci loolu. maanaam sëñ bi c'est que sëriñ bi moom la léppam nekk. moom la léppam nekk njariñ. ay muur yu muur waaw maanaam sëriñ bi maanaam léeg-léeg mën na laa junj dara loo xam ne. boo ko toppee rek suñu borom dala ciy dimbali goo xam ne doo ko mën a kii maanaam sëñ Tuubaa xam nga fi ne imagineel ku ñu boole gaynde waaw sànni la ci sawara. maanaam nga xamante ni yow sa dund gi juróom-ñaar fukki at la ak juróom 75 ans. sëñ bi bi mu amee 40 ans. ci la noppee am jàmm ba 75 ans. coono yi topp ko. maanaam 75 ans sëñ bi 35 ans la def ci loxol tubaab bi. juróom-ñaari ati Gabon juróomi ati gànnaar juróomi ati Ceyeen Jolof fukki ati juróom ak juróom njaareem yooyu yëpp ci loxo tubaab bi la nekkoon. amul jot déedéet amul jot. léegi nag kooku ni la yii ñu ma daan teg ak yooyu yëpp boo ko xoolee dara du ci samay karaama ñu ne ko sa karaama lan la mu ne xattu yeddi sama mbindum loxo Sëñ Tuubaa même boo ci xamul dara xamoo lu muy tekki xamul lu muy jariñ yow boo ko dee jàng rek sunu borom dalay dimbali. wa bi kitaabati rabbi kullu mutaalihin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaari ihdi muridin yatlubul inaara kon boo toppee xasida yi rek li nga ci bëgg di nga ko am. da nga ko ci am ma fàttali ne ba léegi ñi ngi ak soldaaru Serigne Touba man ngeen ko woo ci 78 121 14 13. wala boog 77 809 47 95. loolu sa ay mbir la yoo xam ne mënees na ci jekkoo ci yi nga xam ne. dafa jëm ci salaatu ala nabi yi nga xam ne xëy na sama maas gi daal ñëw seet su ko ci yow. baa na soxla ko loolu am solo la. alors ba léegi ñu ngi ci yoon wi mais daal man. yow yaa dem ba xamal sa bopp ne julli ci yonent bi mooy solution. wala nitu yàlla dala ko wax wala yow yaa dem ci sa ay. wala lu ñuy tuddee istixaara wala je sais pas. waaw maanaam xam nga fi ne.
comme bu fekkee nit ki innal muhibba liman yahwaahu zawaaru képp koo xamante ne ni sopp nga ko da nga koy di siyaare ji maanaam sopp gi ngay sopp doomu aadama bi nga xamante ni da ngay xool maanaam man bu ma jëloon référence nii Sëñ Tuubaa mooy sama référence képp léegi kooku damay xool li nga xamante ni moom am na ko ci àddina li ko may man donte loolu mënuma koo am man ma jéem a xenc loola ngir am ca loola maanaam jaar ci yoon wi rek jaar ci yoon wi waaye nag damaa gis ni moom léppam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam lohoo dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bi la shukli lépp jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw lohoo dahra niyaati wa hilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bi la shukli maanaam amul dara Sëñ Tuubaa amul dara lépp mu ci Rasulullah amul dara léegi nag moo tax léegi am na moo tax alxuraan doon loo xamante ni nii nit ñi mën nañ cee jariñu sëñ Maodo xoolal ma innaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar lépp la mën moom saar woowu day joxe tedd nga saar woowu day joxe daraja saar woowu day joxe ay xéwal saar woowu da lay musal ci sa ay noon saar woowu day ubbi sa bunti wërsëg saar woowu boo ko téyee da ngay jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saar woowu boo ko téyee sunu borom mën na laa jox ci ay xéwal loo xam ne ku dul yàlla sunu borom mënu ko moom saar bi léegi bu fekkoon ni da ngaa bëgg mucc ci say ay noon moom innaa a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar juróom-benn yoon rek nga koy tari par bis boo ñëwee ba ci juróom-benneel bi inna shaani'aka huwal abtar ngay baamu juróom-ñaari yoon ëf sa kanam di ko def suba ngoon sa noonu bu fekkee ne dafa bëgg a détruire boppam na continuer di la yàq day ami jafe-jafe bu dee da nga ci bëgg yàlla musal la ci seytaane ak lépp luy loru ci seytaane 45 nga koy def chaque jour nga di ko def 45 bu fekkee ni nag danga bëgg sunu borom ci boppam dimbali la jox la ay xéewal yu yaatu xéewal laa la wax yoo xamante ne nii doo mën a toog nit di ko nettali maanaam mi ngi mel ni ki ëpp alal ci àddina nga xam ne am na xeeti alal yépp maanaam boo ko doon laaj say alal nu mu toll mën na la koo bañ a wax maanaam day lim rek yor naa ci banque bi nangam kër sàngam maa ko moom lii maa ko moom lii maa ko moom lii maa ko moom lii nangam waaye am na ci yoo xam ne sax day dem ba fàtte ko ndax moom la yàlla dogal mu ëpp xéewal ci àddina léegi nag dama la ciy jox secret boo xam ne sëñ Maodo kooku moom maanaam def gis la boo fekkoon ni da ngay def bis boo julee gee ba pare rek nga def téeméer maanaam juróomi téeméer mooy 500 téeméer heure bu ñu ko waxee mooy 100 léegi juróomi téeméer bi mooy 500 nga def innaa a'taynaakal kawsara 500 ba pare boole kook salaatul ummi allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 500 fois ñaar yooyu ngay boole innaa a'taynaakal kawsara 500 fois ak salaatu ummi yi bi ma wax léegi nii 500 fois wala ngay def innaa a'taynaakal kawsara junni yoon di def salaatul ummi yi bi junni yoon billaahi wallaahi wataalaahi dana la dimbali goo xamante ne nii doo mën a wax nit ñi nii laa def mi ngi mel ni tey koo xam ni danaan xëy di yennu ay saaku wala dara nga koy gis di ko xam mu jekki-jekki rek yore ay milliards nga bëgg ko wax ni ko waaye yow sa milliards yi foo ko jëlee ci temps bu gàtt bi mu bëgg la koo nettali te du ko mën te du ko xam ndax te du ko xam te loolu barke alxuraan la barkeb alxuraan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw maanaam yonent bi alxuraan juy dox la rek alxuraan juy dox la ndax yàlla ci moom la ko wàcce yàlla moom moo ko wàcce ci moom te innaa a'taynaakal kawsar tamit fi ne doon na loo xamante ne nii fi ne nit ki mën na koo bind junni yoon di ko jëfandikoo suñu borom di ubbi ay xéwalam di ko musal ci ay noon fi ne nekkal fii rek ci dëkk ci place di fa liggéey nit ñi bañ la nga jël chaque jour ngay def innaa a'taynaakal kawsar téeméer wallahi al azim dañuy mujj ñoom ci sa bopp ñi la bañoon dañuy mujj dootuñu la mën a muñ dañ lay bëgg macha allah maanaam dañ lay bëgg dañ lay yéene moom innaa a'taynaakal kawsar te lépp mu ngi ci daraja yonent mi ngi ci parce que innaa a'taynaakal kawsar ci yonent bi la wàcc wax nga dëgg de yooyu yëpp alxuraan la xoolal ki nga xam ne tamit xam alxaariha waaw xam na ko ba ma adraaka mal xaari'a xam naa kay kooku day mayee alal sëñ Maodo alxaariha fi ne boo ko bindee benn yoon rek boo ñëwee ba ci naaroon xaamee xam nga moo mujj nga baamu ko fukki yoon naaroon xaamee fukki yoon léegi saafara boobu da nga koy sangoo wala nga koy diwoo ba pare di wérd alxaarixa téeméer yoon par bés
loolu moom man ki ma bëgg mu jël ko ki nga xam ne bëgg naa mu jël loolu alxaari xam boobu mooy ki nga xam ne yorul dara balay dox tuuti commencé di yor loo xamante ni très bien mbokk